أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد بلاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy teewlu ak fépp fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa di kilifak yoonu murid yëpp, di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam te yokk ak wéram, di ko ñaanal itam mbooleem njabootuk Seexul Xadim gi yëpp ak nu ci waay mën a njabootoo. di siyaar mbokk yëpp itam ci weeru tedd wi ñu nekk, di leen ci ndokkeel itam bu baax a baax, di ñaan suñu boroom mbooleem jaamu yàlla buñ ci def wala ñaan bu ñu ci def rek suñu boroom nangul ñu ko te fulal ñu ko te yokk ko ci suñuy jëf yu baax. di siyaar mbokk yi ñu teew yëpp ci seen site bu mag bii di Gëstu Xam-Xam TV. tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci bind yiñ baaxoo amal ci weer wi comme ni ngeen ko daan gise ci weesu yëpp. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn ci bind yooyu am solo yooyu nga xam ne moom na leen Gëstu Xam-Xam TV waajaloon ngir ñu mën cee fàttalikonte ak yéen ci lépp loo xam ne dafa aju ci suñu diine, rawatina ci weeru tedd wi ñu nekk. li ñu fas yéene waxtaane tey nag mi ngi jëm ci koor gi rek nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne ñu ngi ci bis yu mujj yi, waaye itam mu am lu am solo loo xam ne da cee war a am ci mujjantal ga, mooy li ñu tuddee sakaatul fitr. incha allah leeral ci ay leeral yu gàtt rek yoo xam ne moo ci jëm, fàttali ko waat ko mbokk yi ñëpp ñi nga xam ne dinañ ko yittewoo ngir ñu mën koo bàyyi xel. xam naa bala ñoo dugg ci sakaatul fitr dañuy ñëw rek ci lu gàtt ci koor ak li nga xam ne moom lañ ci mën a jële ci ay bind, ndax ginnaaw dund nañ ko weer, jàpp naa ne bu jeexee war naa am benn jeexit bu mu def ci ñun ci suñu dund, ci li nga xam ne moo nekk ci suñu kanam ci fukki weer ak benn yi ñu war a dundaat ngir mën a fekk waat koor yi di ñëw incha allah. mu mel ne koor bari na ay ngëneel lool yu ci nekk. ngëneel yi nag ak yi ci aju moom yaakaar naa alxuraan jàngal nañu ko, hadis itam jàngal nañu ko, ndax dafa mel ne jàng nañ ci hadis ñuy xam ne koor bokk na ci li weer yu am solo yi nga xam ne jëf ko ku ko def ni nga ko war a defee suñu boroom dina yokk say maqaama yawmal xiyaam. ay buntu la, ay bind la yoo xam ne gis nañ ko ci hadis. suñu sëriñ Seexul Xadim itam wax na ci benn ci xasidaam yi ne ca aljanna am na fa bunt boo xam ne way woor yi rek ñoo fay dugg. loolu nag cër la bu rëy rëy boo xam ne koor am na ko. li anna fil jannati baaban laa yaxib fii siwa ahli siyaami faxtasib, xam ne ñoom rek lañ ko jagleel. loolu nag ab bind bu am solo la boo xam ne wala bokk ngëneel lu am solo loo xam ne weer wi am na ko. ngëneel yi moom xam naa buñ ci nekkoon di wax du jeex. noonu itam na ko la ko suñu sëriñ bu tedd ba fonkee woon, ndax wax nañ ne bu mosaan jublu si day bég tabe, lépp loo ko laaj bu jox la ko, di xamal ne weeram wi mi ngi jublu si. waaye safaan bi itam saa yu mosaan dem bay waaj jeex day yëg ne daal ganam gu tedd gi mi ngi waaj a dem. te loolu nag fonk gum fonk weer wi moo ko sabab. koor nag bari na ay bind yu baree bari yuñ ci mën a jànge, bari na lool. bi ci njëkk rek mooy ragal yàlla, te ragal yàlla nag mooy baasub lépp, ndax suñu borom mën nañu wax nañu digal naa leen woor ngeen ragal yàlla. ragal yàlla googu nag lu baree bari ci suñu jaamu yàlla da ci aju. kon ragal yàlla googu rek bu ko koor defee ci ñun rek jàpp naa ne te naka lay amee ci ñun nag mooy buñ ko sellalee bu baax a baax, jaar fañ war a jaar ca na nga xamee ne noonu lañ ñu ko digale. ba tey itam bokk na ci bind yu ñu mën a jëlee ci koor mooy sellal al ixlaas, ndax dafa mel ne koor moom sellal rek moo ci mën a am. ndax dafa mel ne ñi sax daa mel ne bu ñu wooree ci li ñuy gën a mën a bàyyi xel yu bëree bëri. loolu day mel dañuy jàpp ne koor gi kase la, waaye du koor gi kase moo leen war a tax ñu mel noonu. waaye koor moom daa war a nekk loo xam ne dara woon a fekk ci jaamu yàlla bu koor gi ñëwee nga gën ko yokk
waaye tamit ñu ci bari dañuy jàpp ne nag bu koor gi ñëwee moom dañoo war a gën a farlu gën a dañoo war a def nangam fekk na yooyu yëpp waroon na la njëkk koor gi, waaye bi koor gi ñëwee daa gën a feddali kooti. bokk na ci yiñ ci mën a jànge itam mooy tàmmal sa bopp lu baax. dafa mel ne koor gi bu ñëwee nga yokk li ngay jàng alxuraan, yokk li ngay jàng xasida, yokk li ngay naafile, yooyu daa war a tax nit ki weer wi bu ci génnee mu gën koo tàmm bu baax a baax, di ko gën a def, di ko gën a bàyyi xel. surtout jàng alxuraan nga xam ne moom Seexul Xadim dañu cee sax ji ñu ci wax ñu ci ay yu am solo yoo xam ne moo ci nekk. ndax wax nañu ne qultu wa man yurid ar-rahmani fal yusbitan tilawatal qur'ani adim tilawatan lisal kitaabi walaw salasata min al-ahsaabi. loolu dem na sax ba ne la boo ko mënta ñàkk def sax na nga def ñetti isib lu mu gàtt-gàtt ci bis bi. te gis ngeen ne koor gi ni ci nit ñi sonne ci jaamu yàlla ak jàng alxuraan, waaye itam buñ génnee koor gi war nañoo fexe ba loolu topp ñu, ndax la'allakum tattaquun di mën a ñëw. bokk na ci yi ñu mën a jàng ci koor itam mooy muñ ab xiif, mar ak yu bëree bëri mbooloo yoo xam ne sa bakkan da koo bëggoon. ak itam nga xam ne nit ki ci boppam day xiif ba noppi bu deekee ku woomal la am na lu mu lekk ba noppi muñ ci ne du ko mën a jëfandikoo ngir bàyyi xel suñu borom mi ko digal mu woor. loolu itam am na beneen bind bu am solo bu ci nekk, mooy day tax nit ki nga xam ne moo am mu bàyyi xel ñi nga xam ne amuñ, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nga xam ne ñoom amuñ luñ lekk ba noppi xiif. yow nag am nga loo lekk ba noppi xiif te mënoo jëfandikoo loolu. xiif boobu nekk ci yow boo bàyyee xel da nga xam ne kon ñi nga xam ne amuñ luñ dundee, ñi nga xam ne ñoo ñàkk, war nga leen di gestu bu baax a baax, di leen dimbali ak di leen jox loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. nekk noonu itam koor gi seetlu nañ ci leen lu am solo, mooy ne jaamu yàlla ci dafa sakkan, mooy jaamu ci yàlla dafa sakkan. li ñaan jaamu yàlla fépp la baaxee, waaye Tuubaa la gën a sakkane comme ni ñu koy waxee. waaye nekk noonu itam jaamu yàlla ci koor dafa sakkan, ndax xam nañ ne ci koor am na guddi gu ci nekk goo xam ne moo gën junniy weer nag mi ngi tolloog juróom-ñetti fukki at ak ñett, mooy dundug juróom-ñetti fukki at ak ñett. loolu dafa bëri. kon day mel ne kon dañ ciy xamee ne kon jaamu yàlla yi des fois ci makaan bi fi nga koy defee, barab bi nga koy defee ak waxtu wi nga koy defee dafa ci joué bu baax a baax. loolu nag koor dañu koy jàngal. loolu lenn la woon ci ay quelques bind rek, wala lenn ci ay bind yoo xam ne bari na lool nag, yoo xam ne mënees na koo jëlee ci koor. nga xam ne nit ki bu ci génnee daa war a fexe ba mbooleem lim tàmmoon ci koor, xam ne du moom la daan def, daan ko sonn ci jaamu yàlla, ci alxuraan ji, xasiida ji, naafile yi, julli yi, lépp mu di ko fexe ba fekk aw làmmiñam ci jëw, ay loxoom, ay bëtam, lépp rek nga xam ne maanaam da ngay am kerse sax boo waree xool lu araam nga xaw a sëgg jàpp ne da ngaa woor. lu mel ne diggante xuloo, waxante lu bon yu mel noonu, yooyu yëpp koor gi bu ñëwee day mel ne nit ki day wane ne maa ngi ci koor moo tax du ma ko def. waaye nekk gi mu nekk ci koor taxul ne da ko war a bàyyi bu yeneen weer yi ñëwee daa gën a feddale ko ci koor. waaye nag yeneen weer yëpp nit ki noonu, jullit bi noonu la war a dundee, noonu la war a mel. kon koor gi day ñëw jaar ci diggante bi fàttaliwaat ñu ko, ngir ne buñ ci jugee bu yeneen weer yi ci topp ñu mën a dundee noonu ba keroog koor gi di ñëwaat. kon xëy na loolu leen la woon ci ay seetlu wala ay bind yoo xam ne mënees na koo jëlee ci koor gi, doonte yu bari la yoo xam ne mënees koo takk. kon bu ñëwee ci li nga xam ne nag mooy thème bi, mooy sakaatul fitra, boobu itam day delluwaat ci koor, ndax koor waxoon naa leen dimbalante da cay feeñ, mooy dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. kon daanaka sakaatul fitri loolu day gën a tax mu nekk njariñ li nga xam ne moo tax suñu borom farataal ko ci ñun, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ci bind bi incha allah dinañ ñëw ci kañ lañ yoonal sakaatul fitri, ak dalil yi nga xam ne mooy wane ne, wala boog li nga xam ne mooy wane ne sakaatul fitri luñ yoonal la, mooy asakay muurum koor, ak atte bi ak xikma bi nga xam ne moo ci nekk. mooy lan lañ ci mën a dégg ne moo war a tax ne lii kat moo war a tax ñu farataal ko ci ñun, ak kañ lañ ko war a génne, ak naka lañ koy génnee, ak ci lan lañ koy génnee, kan lañ ko war a jox. yooyu yëpp incha allah dinañ ko leeral ci lu gàtt rek. sakaatul fitr moom la ñuy tuddee sakaatul abdaan, mooy daanaka mooy sakaat bi nga xam ne rek du wàcc kenn, ñëpp la ko war a def, ñëpp. xaw naa wuuteeg sakaatul amwaal biñ daan xam ci yu njëkk ya. bu ñëwee ba ci biir bi dina gën a leer, donte bii at lañ koy def, booba tamit at lañ koy def, waaye bii am na nees koy defee noo xam ne xaw naa wuute ak sakaatul amwaal bi nga xam ne moom lañ xamoon. moom la ñu tuddee kon sakaatul abdaan, nga xam ne daanaka ñëpp la war, mag ak goneek ñëpp rek ñoo xam ne ñoo ko war a def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko yoonal ci atum ñaareel ci gàddaay gi, mooy sana asaniya lil hijriya.
xam ne ci lañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ngir ne ñu war koo def. li nga xam ne nag moom mooy dëggal ne lii nag lu ñu digle lu ñu war a def la, moo xam alxuraan la wala sunna wala ijma, mooy alxuraan wala ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na. ndax wax nañ ne aayab qad aflaha man tazakka ci zakaatul fitri lay wax, aayab qad aflaha man tazakka loolu day dëggal ne ñëw na ci alxuraan. bu dee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na xadis yoo xam ne moo ciy wax. jëlee nañ ci xadisu Buxaari ak Muslim boo xam ne xadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko nettali, muy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ci yéen asakay muurum koor mu nekk wala nekk saaxan min tamrin aw saaxan min saaxirin, daan di wax nag ñi ko war a joxe alxorru alxabdu, góor jigéen mag ak ndaw ñëpp daal la war, ñëpp kon loolu day wane ne ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu feddaliku la loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. buñ demee ci ijma nga xam ne ñoom ñooy ñëw xool li alxuraan ak sunna digle ñu gën caa dëgërloo nag daal ne kon lii kat lu war la, kon ñëpp borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne sakaatul fitr, ñu mel ne ñoom Ibnul Munzir al-Bayqaayi ak ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne sakaatul fitr waajib lu war la ci ab jullit mu génne ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. kon loolu moo ñu yóbbu ci xukkum bi, mooy ban xukkum la yor. kon farata la ci bépp jullit comme ni ko hadis bu waxee mu def ko, jullit moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag wala ndaw ak fu mu mën a nekk mu génne ko. kon loolu mooy àtte bi nga xam ne moom la sakaatul fitri am. buñ ko joxee àtte nag faaw mu am xikma boo xam ne moo tax ñu indi ko, mooy lan moo war a tax nag ñu war koo def, mooy lan lañ mën a jariñoo ci def gi, wala boog lan moo war a tax ñu teg sakaatul fitr mooy muurum koor, mooy ban wala boog man njariñ lañ ci war a gise ci nit ki wala ci ñi nga xam ne ñoom la koy jox. bu dee njariñ li am na lu ñuy tuddee njariñ loo xam ne ci nit ki lay dellu yow mi koy génne, ak njariñ loo xam ne ci mbooloo mi lay dem, mooy fardiya wa ijtimaaiya. bu deekee ne fardiya la mooy day laabal ak kooram, mooy day laabal kooru ki nga xam ne moom moo ko génne. ko ne man su ma ko génne woon day gën a setal sama koor, ndax dañuy wax ne day nekk loo xam ne moom lay mooy raxas mbooleem gàkk-gàkk boo xam ne xëy na defoon nga ko ci biir koor gi. comme ni nga xamee ne aslub azaka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, aslub azaka moom yaakaar naa ku ne xam na ne mooy day laabal, day gën a sellal itam. kon daanaka sakaatul fitri itam da ciy mën a dugg. nekk noonu itam ci wàllu ijtimaaya mënees na cee digg ne da ngay jàppandal ñoo xam ne amuñ, miskiin yi ak fuqaraa yi, ci loo xam ne xëy na buñ ko amutoon mën naa yàq seen bisub mbégte bi nag mooy bisub korite bi bisub mbégte la. bis boobu nag bu fekkee ne ñoom dañoo woor ba noppi amuñ luñ dunde, amuñ luñ def dara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi nga xam ne ñoo ko man ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo mënut, ngir matale mbégte mi nga xam ne moo nekk ci bisub korite boobu nga xam ne ñun ñëpp dañoo war a bëgg wut am xeej ak seen, ki am ak ki ñàkk yëpp ñoo ci war a yem, comme ni ñamee woon ci xiifub bëccëgu weeru koor. moom doo ci xàmmee ki am, doo ci xàmmee ku ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sakaatul fitri tuhuratun lis-saa'imi la wa tuhmatun lil masaakin, mooy day laabal fardiya mooy jëm ci yow, day laabal sa koor, waaye itam day dundal ki nga xam ne dafa ñàkk, dafa amut. kon mu mel ne kon ñu egsi ci kon kañ lañ ko war a génne wala boog kañ lay war ak kañ lañ ko war a génne. mi ngi war ci bis bu mujj ci weeru koor, ci lay war ba keroog ñuy julli ñuy julli xeet. kon bis bi saa yu jant bi soowee ci bis bi mujj ci weeru koor, ci bis boobu ci la sakaatul fitri di war. wala sax am na sax ñu ne tuluuxul fajri yawmul xaydi, mooy bu nekkul jant bi bu soowee ci bis bu mujj ci weeru koor, waaye bu jant bi fenkee ci bisub xeet bi, mooy subak xeet ci lay war. waaye lu mu ci mën a doon daal ñu xam ne kon bis bu mujj ci weeru koor ba ca julli ci la sakaatul fitri di war nit ki. naka lañ koy génne wala ban waxtu lañ ko war a génne? waxtu wi gën ci ñu génne ko ci mooy diggante jullik fajar ba keroog ñuy julli xiit, mooy daanaka rek mooy waxtu wi mu waree rek ba keroog ñuy julli xiit. waxtu woowu ci lay gëne, mooy muxtaar mi, waxtu wi ñu gën a tànn. naan muxtaaru ixraaju sakaatil fitri xabla salaatihi wa baadal fajri, kanaanu borom benn waykat bu ko waxoon.
wala sax ñu ne waaw mooy diggante bi nga xam ne ci la ñuy julli fajar ba keroog ñuy julli xiit kon diggante boobu ci la mooy waxtu wi gën. am na sax ñu ne dagan na ñu génne ko ci njëkk ñaari fan wala ñetti fan ci njëkk bisu xiit bi. am na ñu ne loolu dagan na mënees na koo def ngir ne ñi ngi koy jox mënees na ko aajowoo wala yu mel noonu kon yooyu it mën na cee bàyyi xel bu baax a baax. loolu nag am na ay xadis yoo xam ne moo koy dëggal bu baax a baax ci ne mën naa nekk ndax wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko dajaleelu njëkk ñaari fan wala ñetti fan yoo xam ne xiit la. Ibnu Omar itam am na xadis buñ jële ci moom buy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu sakaatul fitr ñu joxe ko njëkk nit ñi di génn dem ci jullikaay ya mooy njëkk nit ñi dem ci jullikaay ya waaye nag Ibnu Omar ci moom daan na ko génne ñaari fan wala benn fan njëkk bis boobu noonu kon loolu dañ ciy dégg ne mënees na koo jiital dagan na waaye li gën nag mooy ñu def ko ci bisu xiit bi ginnaaw julli fajar ba noppee. am na itam waxtul xadaa ndax dañ naan laa yasqutu bi mudi zamaniha mooy du rot ci wéyug jamono ji mooy du la rot du la wàcc. dañuy wax sax naan bu fekkee ne mën nga koo leb te jàpp ne da nga ko mën a fay da nga ko war a leb génne ko kon du wàcc ndax kon ginnaaw bu julli xiit gi jeexee te génne woo ko woon war na ci yow nga dem wuti ko daal koy fay kon lii gën nga ci génne ko mooy salaatul fajri ba keroog ñuy julli xiit mënees na koo jiital ñaari fan wala benn waaye itam bu fekkee ne dañoo julli xiit ba noppi te defoo ko woon da ngaa war a dem defi ko ñu tudde ko alqada mooy nga def ko ndax loolu du la wàcc nga ko war a génne li fekk kii ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na wa man adaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati. mënees naa indi benn xissa bu kii rek buy wane ne sakaatul fitr lu am solo la ndax suñu sëriñ si am Xadim fonkoon na ko yaakaar naa am na xissa bu siiw boo xam ne bi mu nekk ci tukki bi daa waroon ba noppi julli jot wala bokk mu wane ne daal bu génne woon asakay murum ko itam amul lu mu ko génne waaye bu ko génne woon itam du am lu mu ko joxe lu ko mu ko jox kon loolu day wan ne fonkoon na ko lool ndax yeggoon na ko foofu ba mu di ko fàttaliku ak margare jamono ji mu nekkoon ak coow metti jafe-jafe yi mu nekkoon yëpp waaye bàyyi na xel ne am na mbir mu ko war waaye nag mbir moomu ko war yoru ko te bu ko yoroon itam du am ku mu ko jox kon loolu nag mel na ne kon day wane ne Seexul Xadim suñu sëriñ fonkoon na ko bu baax a baax. naka lañ ko ci lan lañ ko war a génne wala boog naka la war a toll génne gi nu mu war a toll ci xadis yi ma weesu woon sànq waxoon nañ ko mooy ñi ngi ko war a génne ci li ëpp ci li nit ki dundee ci dëkk bi mu nekk bu fekkee ne Sénégal gii lañ nekk wala Touba kanaa ceeb boo fi ëpp solo moo fi ëpp lu ñuy jëfandikoo wala pepp wala yu ni mel yoo xam ne moo ëpp ci li ñuy jëfandikoo xëy na bu dee naar yi ndax am na juróom-ñeenti xeet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddoon ci ne ci lañ ko war a génne ulsu ci la bopp alxamu astahil assultu ak yu bëree bëri yoo xam ne tuddoon na ko ba mat juróom-ñeent ak tamr yooyu yëpp nag kon dañuy jàpp ne bu dee fii ñu nekk ñun ci contexte bi ñu nekk naa ne wala boog dëkk bi ñu nekk Sénégal ceeb wala pepp xëy na moo fi ëpp ci li ñuy dunde ci lañ ko war a génne ci lan naka la war a toll nag mi ngi war a toll ci saax nag mooy tolloog ñeenti mudd donte loolu ñun amuñ ko nattukaay boobu mag ñi sax bu njëkk amoon nañ ko waaye yaakaar naa jamono ji moom dina xaw a jafe loolu nag bu ñu ko doon natt rek daanaka mooy xaw a gën a néew ñaari kilo tuuti noonu lañ koy natte fii mooy matut ñaari kilo da koy manqué tuuti kon xëy na boo ko doon natt nga def ko mu mat ñaari kilo yu mat xëy na mooy gën a mat mooy gën a axwat wala mooy gën a ixtiyaat daal nga xam ne yéesut waaye bu ëppee it amut jafe-jafe masala mi ci xaw a am indi jafe-jafe tuuti nag mooy ndax des na ko génne ci xiima mooy nga ne ceeb bi kat ñaari kilo yi 1000 francs lay jar kon damay jël 1000 francs joxe ko taay koo joxe loolu nag am na masala bari na ay wax yu bëree bëri ci borom fuqaha yi wax waaye nag ñun ci suñu mazhab bii ñu nekk mi mazhab Malik loolu daganalu ko xëy na waa Hanafi yi daganal nañ ko waaye bu dee mazhab Malik moom xëy na fatwa yu mujj yi rek ñoo koy xaw a indi di ko kii waaye yaakaar naa ci biir mazhab bi yëpp moom daganu ci waaye nag loolu man jàpp naa ne li gën mooy ñu def li nga xam ne moo gën a dal xel li gën a dal xel mooy nga génne ko ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle te mooy saax wala boog ñaari kilo ci li ëpp ci li dëkk bi dunde loolu nag boo ko joxee ki nga koy jox ba noppi bu fekkee ne moom xaalis la soxla mën na koo jaay ndax jàpp naa ne nit boo ko joxee ceeb mën naa dem ci borom bitik mu wecc koo xaalis bu dee xaalis la soxla kon yow mën nga cee dakkaale ñaar foofu mën nga cee dàkk
jox nga li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, waaye itam bu fekkee ne moom xaalis la soxla bu ko jaayee mën naa am xaalis. bu defee xëy na boo ko joxee lu ëpp, bu fekkee boo 1000 francs nga ko waroon jox mën nga ko jox ñetti kilo wala ñaari kilo. bu ko defee bu ko jaayee mën naa am 1000 francs. bu ko defee yow joxe woo xiima bi nga xam ne fuqaha yi dañ ci am wuute, waaye joxe nga li nga xam ne moom ñëpp dëppoo nañ ci mooy ñu joxe ko mu nekk arbaatu amdaat wala lu aqallu min ñaari kilo nga xam ne mooy tolloog ceeb wala pepp nga xam ne moom lépp li fii li ñuy dundee. kan la war waxoon naa ko ci ginnaaw, mooy képp koo xam ne ab jullit la, ab jullit ñi jullit yëpp la war. nekk noonu itam koo xam ne yaa yor ab dundam, moo xam sa soxna la wala sa doom wala sax sa ñaari waajur bu fekkee ne yaa leen dundal, kooku tamit yaa leen ko war a génneel. ndax ñi ngi wax sax naan dagan na nit mu tabarro, mooy mu coobareewu génneel ko keneen koo xam ne xëy na ab dundam wër ko. kan lañ ko war a jox xëy na moo ci mujj. kan lañ ko war a jox mooy ñi ngi ko war a jox ab jullit boo xam ne dafa nekk faqiir wala mu nekk miskin. faqiir ak miskin nag bokkoon na ci ñen ñu waxoon nañu dañ leen war a jox azaka. al faqiir wala ak miskin juróom-ñett ñen ñu waxoon ma sadaqaat lil fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayhaa ak ba aaya bi jeex. kon nag dafa mel ne ñaar ñii lañ ci settee ci war leen a jox sakaatul fitri kon ña ca des moom duñ ci bokk. al aamil ak ñu mel noonu ñooñu duñ bokk ci ñi ñu war a jox kii. bu dee faqiir mooy kan, mooy koo xam ne amut dunduk at, mooy garanti wut dundam ba mat at, mooy faqiir. miskin nag mooy koo xam ne garanti wut dunduk bis, garanti wu ko. kon day mel ne kon dañuy dégg ne miskin moo gën a aajewoo faqiir, kon loolu nag moo tax dañ ñaan sax jox ko am miskin xëy na mooy gën a kii, ndax miskin moo gën a aajewoo ak faqiir moom mooy koo xam ne moom munta garanti dunduk at, nga xam ne maanaam day taaba nii rek ci kii bi, léeg-léeg mu dem liggéey am dara, léeg-léeg du am dara. kon dafa mel ne ñaar ñooñu lañ ko war a jox. dagan na itam ñu dem jox ko bu dee ci dëkk bi am na imaam boo xam ne dafa maandu, ñu jël ko dem jox ko ngir mu kii ci jël ko jox ko ngir mu séddalewaat ko mu gën a yomb, nga xam ne maanaam da koy teg ci buntam ku ñëw koo xam ne yoy teewoo na ko mu jox la ko. kon daal dafa mel ne sakaatul fitr wax nañ li nga xam ne moom mooy lan ak ndax farata la ci ñun wala déet, ak kañ nañ ko yoonal, ak lan moo tax ñu yoonal ko, kan lañ ko war a jox, naka lañ ko war a joxe, ak ban année ak ban waxtu lañ ko war a génne, ak kan lañ ko war a jox buñ ko génnee. kon daanaka loolu rek moo aju woon ci zakatul fitr yi ci ëpp solo daanaka moo loolu rek. yaakaar naa jot nañ loolu ne liñ ci wax xëy na leer na, wala boog mooy li ci gën a siiw ci loo xam ne nit ki bu ko ci xamee bu ko jëfee li nga xam ne moom la ci bëgg mën na ko am. kon ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu jotaay bi, di tuub bu baax a baax itam ci ñàkk a leeru kàddu gi wala ñàkk a mën a leeral gi, di ci jégalu bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fu ñu ma toll. di santaat itam bu baax waa Gëstu Xam-Xam TV ñi nga xam ne ñooy amal jotaay yu am solo yi, di fàttali nit ñi seen diine ak seen li nga xam ne moom la ñu war a def saa yu ko jamono laajee. di sant bu baax a baax mbokk yëpp, di ñaan laat suñu kilifa yu baax yi suñu borom ngeen leen a dolli wér, ngeen a yàggal leen fi loolu itam ci suñu kanam, ba ñuy gën a mën a sàmm li nga xam ne moom lañ ñu fi Seexul Xadim bàyyee. di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu yàlla ci barkeb Seexul Xadim. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.